mangi nuyu mbolo mi fi tew buma ne mbolo mi nak moy jigen ni ndax tay bo xolé ay borom musso rek ngay gis ma sha Allah ñu tagal def ba mu baax ñew dajalo tok ni lan mo len taxa jog dañi sargal ibrahima diaw kon sargal ibrahima diaw bobu bala ñuy jog ko yegg ci mom dañuy jëkke doore ci ki nga xamanteni nak mo tax li tax tax muy président de la république Macky Sall Macky Sall lañu wara jëk gëlem sargal ko dika ñaanat nak mu dolli waat ñu ku melni Ibrahima Diaw wala Ibrahima Diaw mi nako yobbu dika yobbu dika yobbu ba tek fu gëna kawé nga xamanteni mbolo mi tok di jigen ñi ñong kay sargal ta liñ kay sargal moko defé moko waxé kon Macky Sall ñong lay ñaan ñun jigen ni fas suñu ki nga xamanteni mom nga tek ci suñu kanam muy jëflanté ak ñun comme ni ka ñi jall waxé duma ko répéter Ibrahima mi ngi ci fond de roulement di jappalé jigen ñi Ibrahima mi ngi ci ñi nga xamanteni moy ñi nga xamanteni dañu leen di jël yobul leen fi nga xamanteni mom la ko yalla tek tay té loolu du yamalé ko wu ci commune Fass rek dans les 5 communes de la région de Saint-Louis yi nga xamanteni ño nek fi muy pal di fas di gando di fi nga xamanteni moy njaben ganjol ñep ñu ngi gis seen bop ci fi di université Gaston Berger yalla ak bakkanu kan Ibrahima Diaw kon jigenu fas xeyna tay ñokay salgal jigen de la commune de Fas mais tay jigenu 5 communes yep ño fi waron tew tay dika salgalando wante lolu nak xeyna du lo xamanteni lu nga xamanteni lu man la ñak la mais tay commune Fass ak ñoo takku won boole seen doole ni dañuy sargal Ibrahima Diaw ndax Ibrahima kep defal na leen lo xamni wax deug fa yalla du lenn lo xamanteni wala kenn ko xamanteni mas na fi jaar ak ñoom kon amel nañ ko njukal benen bi ci dess ñuy sante Mansour Fay di sante ki nga xamni moy Maritew Niane di ministre de tutelam di sante aussi ki nga xamanteni moy honorable Aminta Gueye ndax te gis nañu ni ñoomit ñoo ngi japp bu baaxa baax Ibrahima mi ngi jappalante ak ñoom lepp lo xamanteni mi ngi koy def ci Fass gis nañ leen ci ñoo ngi ci biir kon ñooñu aussi amal nañ leen sante ak ngeureum benen bi ci dess moy li nga xamanteni moy li jigen ñi mebaton tay li wone ciofel gi Ibrahima am ci jigen ni Fass tay jigen ni Fass dañu dajalo won ni nam li nga xamanteni mom lañu yoré fi ci suñu kolel dika saytu Ibrahima moñu ko joxone ñu dika suxat ba mu tollu ci ay millions tay dañ ci dindi telale ka salal salgale ka ki nga xamanteni moy Ibrahima Diaw mais bi wax bi duggé nopam dafa ni mukk ci kaw aduna man jigen ni Fass luma leen jox rek bëgg na leen yokal lu ko ëpp duma nangu mukk lima xamni jox na leen ka ngeen dika liggéeyé ngeen diko dindi dima sargalé seen yene egna lepp lu war ci sargal bi ngeen may defal ma len kay jox kon Ibrahima gatché ngalam benen bi ci dess ñu bokk kaak ki nga xamanteni moy soxnam di maretu soggu kep ko xamni yaangi taxaw fi tay di ñew ci le 10 bi gis nga ni momi tam amna ci taxaway bu mucc ayib and ka ñun jigeen ni Fass dika saytu dika dox ba li nga xamni mom lañu Ibrahima Diaw joxone egg fi kon ñoo ngi ñukkal ki nga xamanteni moy Macky Sall dika wax ni kat li nga xamanteni moy akino am ci li nga xamni moy PUDC bi xébu ñuko xébu ñuko li ñi ñaan rek kay moy ko pima jappalé PUDC ngir ka jigéenu Fass ak jigéenu commune Fass mëna am akki jot ci li nga xamanteni moy terre yi kon ñoo ngi sargal bu baaxa baax ki nga xamanteni moy Ibrahima Diaw di wax di sédel mbolo mi fi tew ndax du jigen ñi la kay sédel tay ndax jigen ñi ñoo sos li waye kep ko xamanteni tew nga fi nga yeg ni Ibrahima Diaw mi ngi def ci jigen ni Fass ak xalé Fass ak magi Fass ak ñepp ñoo xamanteni ñoo ngi yewoo Fass kon dañ koy gëlem diko sante diko ñaanal yalla diko ñaanal yalla fep fo xamni president Macky tek nako fa mu tek ka fu ko raw ndax kat kuy ram di la bok bu amé taxi dugal la ca té aussi Macky kat na xamni li muñu defal ni naw nan ko torop té bu bayiwul duñu bayi dé
inshallah 2019 ñun jigen yi fas ku ne xamna ni nak borom musor yi ñoo yéré affaire bi wala dék borom musor yi ñoo yéré affaire bi té inshallah 2019 fas yéné nañ ko réunir à un taux de 100% inshallah kon ma gattal kaddu gi rek di remercier ñepp ñi nga xamni ñoo fi téewoon ndax té mënuma ku nekk ma tuddula parce que li nga xamanteni moy auto yi xeyna ñoo doon def programme bi xamnañu kon dëkk bu nekk la fa joggé ak dëkk bu fi téw aussi yégal ni xamnañ sa téway yégnañ sa téway té ñoo ngi lay remercier bu baaxa baa voilà donc nous remercions le chef de l'état pour la confiance qu'il a donnée.